ma ne ko dañuy sant gi nga xamante ni moom la ñuy sant mooy dañuy sant yàlla saa borom mi nga xamante ni moo ñu dimbali ci boppam ba def ñu ay jullit ginnaaw jullit nag saa borom dimbaluñu ndax ab taalibe moom du doonub jullit foog mu doonub jullit ngir mu mën a doonub taalibe suñu borom dimbali ñu doon ay taalibe bokk ci njabootu Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ñu ngi dellu rek di wax ni sunuy xol yëg na ko sunuy cër yëg na ko sunuy xel yëg na ko sunuy pas-pas yëg na ko ñu xamal leen ni waxtu wii de na ngeen yëg ni bu fekkonte ne tey bisub tey la woon màggal bi kon yéen matale ngeen ko ndax yéene képp mooy li nga xamante ni saa borom dogal na ci loolu noonu la ñu war a taxaw ngir bis bii nga xamante ni saa borom dafa waxoon ni képp koo xam ni mbégte bi sama mbégte sa mbégte la na nga dikk nga santale ma yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi siyaar ñëpp nag di fàttaliwaat liggéey bi nga xamante ni moo nekk ci sunu kanam te jëm ca bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di 13 août gi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ñu gën a góorgóorluwaat di yeesalaat suñu lépp nañu yeesalaat suñu yar nañu yeesalaat suñuy teggin nañu yeesalaat suñu xeetu mbaax nañuy ubbi suñu xol nañu yeesalaat suñu lépp te jébbal ko sëriñ bi ndax kat li ñu am giññaa ko ci Cheikh Ibrahima Fati kenn amu ko muy borom Tuubaa kon nag nañu ci góorgóorlu kéem kattan ñu ngi siyaar nag mbokk yi nga xamante ni buñ leen gisee rek suñu xel day dolleeku dal dolleeku am tawféex ci suñu biir muy mbokk yoo xamante ni musuñu koo ñàkk bañ a ànd saa su ne dañu koy ànd xëy na soriwaay wi rekk mooy tax waaye saa su ne suñu borom dafay dogal ñu koy ànd ndax loolu démb la woon ndax kat Olof Njaay dafay wax lu ne dafay wax ne tey goo gis nee na démb moo tax démb googu nag moo tax tey mu jur lii kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax di sant sunu sëriñ Baye Birane Niass di sant sunu sëriñ Seydina Jibril Guèye di sant sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Fadal Falilou ak mbokk yi nga xamante ni yépp amoon nañ yéene teew ci bisub sëriñ Touba bi nga xamante ni saa borom dogal na ak ñi nga xamante ni xëy na ñu ngi ci yoon wi di ñëw ñëpp rek te nga xamante ni lenn képp moo tax ñu jóg mooy bis bii nga xamante ni amul bis bu ko gën a rëy ci sunu taarix ñun ñi nga xamante ni dañuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nañu góorgóorlu bu baax a baax nag te gën a yokk pas-pas yi bu baax te gën a jaayante màggal gi la ñu waxoon rek bu kenn dese dara ci ñun nañu miiras sunu bopp ngir yàlla borom Tuubaa bu ñu jéem sax di ko defal lu ñu mën bu ñu ko def mukk nañu ko defal lu ñu mënul ndax borom Tuubaa képp ku ko defal loo mënul mu defal la lu la jomm ñun nag foofu la ñu toll nañ ci góorgóorlu suñu kéem kattan jëwriñ Alaaji Mamadou Lamine kaddu yaa ngi noonu xam naa ni xëy na bu ñu tàmbalee suba insha allahu la nga xamante ni moo jëm ca lañ ko doon waxee ca feuille de route bi nga xamante ni moo jëm ci liggéey bi jëm ci màggal gi insha allahu danañ ko tàmbali mooy lépp loo xamante ni suñu borom dogal na mu doon ci logistique nga xamante ni ci wàllu daara ji nga xamante ni du bàyyi dara du bàyyi bâche du bàyyi sonorisation du bàyyi lampe du bàyyi dara du bàyyi lépp loo xamante ni rek dafa jëm ca waañ bi ak feneen du bàyyi dara insha allahu yàlla suñu borom dina dogal bu subaa ci kattanu yàlla insha allahu loolu liggéey boobu noonu bëgg nañ mu mat ak ya nga xamante ni nag ñoo ci cofantaloo yépp moo tax nag bu kenn denc dara lépp lu waay am na ko indi waaw na ko indi ngir yàlla ndax kat foofu rek la ñuy rawantee ñu ngi siyaaraat ñëpp di baaluwaat xaq ñëpp di jégalu bu baax a baax jëwriñ xam naa Mouhamadou Lamine mën a wéy la yenn ci kaddu yi bu ko defee Baye Jibi waaw Baye Jibi bu mënta ñàkk tey day mbedd mi yëpp amee na ko nag Baye Jibi tey xam naa daa aalu woon nag xam naa la mu def ci aéroport ba doyul tey de ab koñ bi ñëpp ñu xam nañu Jibi ñëw na ñu ngi siyaar bu baax wax tey de ab micro xaw ma lu mu ko jëlee ab baaful yooyu daal la yor waaw kii man yàlla ñu yàlla dolli tawféexal nag yàlla ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàggaloo te wér amul lu gën lii ci àdduna nañ ci góorgóorlu suñu kéem kattan liggéeyu daara ji képp koo xamante ni saa borom dogal na boo ci dawee ñi nga xamante ni tey ñoom Baye Birane ak Jibi mii bu ñu fi dikkee bis bu nekk dafay yeesal ci ñoom tawféex ndax danañ xam ne liggéey bi am na fu mu jógee am na fu mu yegg loolu rek la nag di nekk sax naan ay borom Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am day waxi yeesal rek waaye borom Tuubaa moom romb na foofu yëpp
dañu siyaaraat ñëpp di baalu xàq ñëpp Moustapha Ibrahima tawféex rek gën a góorgóorlu ndax kat la Jili Gassama daan wax lii de gi ñàkk ci Cheikh Ibrahima Fati boo leen ko jànguloon doo leen ko tari kon nag ca la ngeen nekkoon bu leen ci jóge mukk jàpp leen rek xasida yi moom moo njëkk moo mujj ndax alxuraan gii nga xamante ne saa borom daf ñu koo dimbalee borom Tuubaa da cee génne li ëpp valeur mu def ko muy xasida yi kon nag bu ci nit nekkee moom war naa sant yàlla bu baax a baax ñu ngi siyaar ñëpp di baalu xaq bu baax a baax bàyyi ji bi xam naa ni du mën a ñàkk waaw def kii rek mënut a ñàkk bismillah